diplomatique yooyu danañ ko jël tey jox ko ñi ko yelloo ci réew mi ma leen di ñaan ngeen partagel ma le maximum nag ñu yendoog jàmm. Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay ma leen di ñaan ngeen partager vidéo bi le maximum ba docteur Babacar Niang bu Suma assurance xam ne ñun sénégalais yi ñu ngi ci ginnaawam ak lu mën di xew ndax moom dafa bokk ci symbole de la révolution dafa bokk ci ñi nga xam ne bi réew mi mettee gannaaw yàlla ak Ousmane Sonko gis ñu woon kenn ku dul moom ba tax na xam naa ne sax coow li moom Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dina ko lijjanti ndax ñàkkul fayda waaye dama bëgg rek yéen sénégalais yi docteur Babacar Niang xam ne au moins ñun sénégalais yi ñu ngi taxaw tey di ko supporter lan moo xew docteur Babacar Niang Total ak Eiffage ñuy ay entreprise française ñoom ñoo rompre ay contrat ak moom ci contrat yi nga xam ne defoon na 15 à 20 ans waaye yamuñu foofu lu gën a doy waar mooy docteur Babacar Niang déposé visa ambassade France ñu koy këll-këllee di ko caaxaanee xam naa ne loolu moom Seydina Ousmane Sonko dina ko lijjanti ndax li ma leen wax nee naa leen kooku ñàkkul fayda mais Sénégal dañ ñoo yab suñu passeport diplomatique yi ñu doon jël di ko jox ay caga di ko jox seen ay caga di dem ak ñoom Dubaï suñu passeport diplomatique yi ñu doon jël di ko jox ay góor jigéen suñu passeport diplomatique yi ñu doon jël di ko jox ay mbër ay fecckat ak ay woykat docteur Babacar Niang mi moo leen ko gën a méritu téeméeri junni yoon tubaab bi nag moom respecté wuñu te dafa waat ne maanaam moom duñu respecté mais ak Seydina Ousmane Sonko par force dinañu respecté ambassade yi moom boo dee fecckat ngay woykat ngay mbër wala ngay caaxaankat soo fa déposé visa 3 jours du ko def ñu jox la ko waa docteur Babacar Niang ak li mu représenté Sénégal docteur Babacar Niang ak li muy defal Sénégal kooku mënuñu yëkkati benn passeport diplomatique jox ko booy wër ku mérito passeport diplomatique biir Sénégal amul ku ko gën a mérito te li ma leen wax rek vidéo bi dama koy def rek pour docteur Babacar Niang xam ne ñun sénégalais yi ñu ngi ci ginnaawam mais li wër bu wóor ne wallahi billahi Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ lijjanti situation bii nii ma leen di ñaan nag ngeen partager vidéo bi le maximum ndax réew mi kat dafa war a jub lu nekk ki ko war a yor nañ ko jox passeport diplomatique yi ñuy jox caga ji passeport diplomatique yi ñu daan jël di ci yóbbu seen caga yi Dubaï passeport diplomatique yooyu danañ ko jël tey jox ko ñi ko yelloo ci réew mi ma leen di ñaan ngeen partager ma le maximum nag ñu yendoog jàmm